yéena ko doon laaj yegsi na soxna Yaay Fall la grande voyante xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma langue seet bi ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw ay loolu ci wàllu seet waaye ci fàllu faj ak ñaan ay yemul foofu de ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg rawati nañ am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle day faj estomac day faj hémorroïde day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe yomb na xéewale na waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86 vite fait gën a gaaw gën a wóor. jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV tey ñu ngi fii ci biir Chikori Bichri Shop ki ñu jàkkaarloo nag nekkul koo xam ne dañu koy présenté parce que miin nañu ko ci milieu bi nga xamante ne mooy wàllu sikar ak yooyu muy Talla moom la ñu fekk si fii nag moom mu ubbi ab boutique am laataa mooy sori daal dama koy bàyyi mu nuyonte ak ñi nga xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel jamono ci Talla ñu ngi lay siyaar di la bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan. ñu ngi leen di dooleel siyaar bu baax di wax onze bi kalimaatillahi attaamaati min sharri maa xalaqa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barki borom Touba ñi ngi siyaar ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Medina TV ak sunuy xarit sunuy soppe di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaanal Cheikh al Muntaxal Basir suñu borom bàyyi ko fi xalifatul am di ñaanal bépp xalifa bu nekk ci Sénégal ñi ngi ñaanal tamit ki nga xam ne mooy sunu buntu si Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di sunu buntu si maam Thierno Ibra Faty Seydina Ousmane Mbacké Noreyni di maam Thierno borom Daaru Moxti li nga xam ne moom laa tuddee la boussole de la jeunesse ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool ak njabootam gi ak képp ku ko yéene ñu ngi nuyu ñëpp. tey ñu ñëw fekk si la fi ci makkaan bu yees bi mu tudd Chikori Bichri Shop pourquoi tur bi amaana sax duñu la ko laaj ñun dinañu xam waaye ki toog di la seetaan aussi tamit c'est très important pour lan moo tax mu am choix wu Chikori Bichri Shop. waaw am na solo lool ñu bëri dañuy laaj question boobu noonu Chikori Bichri Shop nag dafa nekk loo xam ni maanaam man awma lu dul Chikori ndax ki ma yaakaar foofu la di nekk te foofu da koo jaral lu ne ndax gis nañ la mu fa def tabax na fay jumaa tabax fay jàkka woote fa jaamu yàlla ndax sëñ Moussa Ka daf doon wax naan sartub sëriñ mooy jàjju ba jàngu julli bay jox yeneen ba te ci loolu la woon nit ñi ki nga xam ne tamit mooy Bichri bi sunu borom boole maag koo xam ne mooy sama soxna lu ma nekk mu nekk ci moom tamit xasida gi boole ma mu boole ñu muy Bichri ma faatixul Bichri moo tax ñu kimi la lool nag moom tamit mu nekk sama xarit di sama lépp wax dëgg yàlla lu may def ñun ñaar ñoo koy defandoo yëfam mooy sama yëf mooy yëfam looloo tax ñu kimi la Chikori Bichri Shop bi mooy sax loolu leer na Talla ba tey rek ñu bari ci li ñu xamoon Talla mooy ci wàllu sikar si ak yooyu tey ji gis nañu Talla wane na ne tamit ndaw ci ak loo mënti nekk rek da ngay am vision tey vision bi lii la Talla ndax dafay bàyyi sikar si wala mi ngi ci. maara day tàlli loolu xalaatuñ ko bàyyi sikar ndax xam nga zikrullah moom dafa nekk loo xam ni dafa war bépp jullit ndax ñaari zikrullah rek moom mooy bu nu yell ak bu nu biral ndit mi ngi ci biir néegam sax yorul micro te ma ngi sikar ëpp la ci yoon du dëgg comme bii ñuy def nii nga xam ne moom la ñuy biral nekk ci mbedd mi takki rajo di ko def dañ koy def nii rek waaye ndit a ngi tëju ëpp ñu yool téeméeri junni yoon waaw Talla Mbaye nag wax dëgg yàlla munta bàyyi sikar loolu munta nekk waaye dafa am loo xam ne sunu sëriñ sunu wasila daf ñu cee tàggat te ñëpp dégg nañ ko fan yi mu koy wax naan sama devise lenn la mooy jaamu yàlla liggéey jàpp sa njàmbur te butéel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ waaw dafa am benn leader boo xam ne mi ngi tudd Paul Kagame mu nekk président Rwanda ma ko mës a dégg benn jour mu ne un leader ne donne pas des ordres un leader doit toujours donner des exemples te borom daaru waxam sax bëriwul na muy jëfee rek boo ci wékkoo rek maanaam di nga mën a xam ni ngay doxee bu baax a baax te ci lu mu ñu woo noonu muy jaamu yàlla liggéey ak jàpp sa ñàmbur boo ko doxee rek baa nga fiqru ci rek di nga mën a am lu bëri la mën a dimbali sa àdduna
Talla li mu doon nekk ci sikar si yëpp teewul fa yoroon métier am styliste la woon wala tailleur la wala. waaw ñun nag suñu borom dafa dogal maanaam ci milieu art fépp suñu borom daf ñu ci dimbali maanaam yàlla may ñu ci expérience boo xam ni ba ci lépp loo fi gis ci décoration ci place bi man maa ko defal sam bopp parce que suñu borom daf ñu dimbalee loolu noonu ñu koy def ñu yàgg koo def ñuy suñu borom dogal na depuis nga xam ne à bas âge ba ñuy nekk primaire lañu suñu borom may xel moom ñu koy doxee di si dimbali nit ñeek yooyu noonu ba seefa sax nit ñi dañ doon rang ñu leen di defaral ay cahier seefa xam naa léegi xale yi xamatuñ loolu noonu seefa bu amoon entrée en sixième ngay deseeg yooyu noonu daanaka dañ si doon dajale sax pot boo xam ni loolu moo ñu ko doon may ndax dañ doon ñëw nit ñi dañuy fay ñu leen di defaral loolu yàlla moo ñu baaxee loolu noonu ñu koy santee nag bu baax a baax mooy comme li ma la wax rek ab murit warta yaa fus daal boo xoolee boo gisee li tax ñuy entreprendre nit mënut a liggéeyal sëriñam mi nga xam ni moom nga yaakaar te doole poos ñëwul donc li nga xam ni ndax sëriñ bi sax moom moo njëkk a woote loolu Touba li nga xam di muridin saadihan luhuma bi xidmatin loolu la wax waaw tax addiye bi bu waree ñëw xidma moo mën a maye loolu noonu te ñun dañoo nekk ay nit yu am jom yoo xam ni dañoo bëgg di jëfal suñuy sëriñ ba ñu yëg ko waaw loolu rek moo sabab bi jaamu yàlla la boo xam ni moom même bu nu ko sëriñ sax digalul suñu borom moo la ko njëkk a digal ngir nga def ko. Talla doomu Pikine la ku ko xam yi tamit xam ko ci gox bi bare na nag ñenn ñoo xamante ne bu ñu demee ba toll fii war a ubbi lu mel nii dañuy dem beneen side dañuy dem Ouest Foire Nord Foire wala dara jàpp ne seen mbir foofu lay gën a doxee ak yooyu pourquoi le choix yow nga resté fii nga xam moom mooy sa. waaw boo xoolee merci beaucoup encore tamit waaw xam naa ne nag comme suñu vision fu mu ñu sànni ñaanuñu yàlla affaire yu yem fii bëgg nañ fépp gox boo xam ni mën nañ fa def lu mel nii ñu def ko fa waaw parce que boo xoolee tamit defuñu fi dara loo xam ne wala ñu ngi koy jaay loo xam ne neexul suñu borom. li ñu fa gis rek maanaam ànd naag lu ñuy def du dëgg waaw maanaam ibbiwuñu bitik boo xam ne dañ fay jaay loo xam ne neexul kenn wala xam nga dañuy bañ a heurter ci yenn yi nii quoi waaw moo tax yaakaar naa fu nekk mën nañ ko fa def biir Touba sax mën nañ fa ibbi bitik bi du dëgg waaw jàkkaarloog jumaa ji waaw ndax buñ ko defoon tamit duñ ci am réccu waaw kon dañoo tàmbalee fii suñu gox rek ndax bay sa weewu tànk nit looy def lu nekk yaakaar naa li nga ci njëkk a sabab mooy nga tàmbalee ko fa nga dëkk moo tax ñu tàmbalee ko fii nga xam ni fa lañ dëkk rek mais bu ñu sañoon ak suñu yéene mooy fépp foo xam ne bëgg nañ ko fa def rek ñun am nañ yéene def ko fa ngir yaatal ko Sikori Bichri Sow di law fépp. bari na ci jeunesse bi ci sa ay morom jàpp nañ ni toog ci biir réew mi liggéey fi tekki fi doon fi dara dafa metti yow ñu tey yow ban message nga leen di lancer. waaw xam nga wërsëg nag moo yemul am ñoo xam ne seen wërsëg ci génn la nekk am ñoo xam ne fii la ñuy toog suñu borom di leen dimbali ñi nga xam ne nag ñoom la suñu borom dogal ñiy génn suñu borom mi ngi leen di teral foofu yàqu ci dara waaw ñi nga xam ne tamit suñu borom ñoom la dëj fii nii ñu toog fii te di leen dimbali yàlla na suñu borom jox leen yi xéwal ñoom ñi ko yaakaar fii nii. mais doomu aadama bu nekk sa wërsëg fa mu nekk rek foofu nga koy jëlee waaw mais ñun nag comme suñu borom dogal na ñu ngi fii pour l'instant dañuy sant yàlla bu baax a baax rek waaw te xam ni di wax tamit jeunes yi mën nga nekk ci sa réew tamit di ko suuxat waaw parce que wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee te tàmbale boo gis yombul ndax suñu borom dafay wax fa inna mahal husri yusran tàmbale boo gis mu def ay xat-xat njeexital ga ay yaayaa lay doon boo nekkee ci mbir muy mel luy metti jàppal rek te dëgëral te xam ne suñu borom dina la fekk ci li nga nekk bu baax a baax a baax. lan ak lan lay jaay Talla. waaw fii moom dañu collecté lépp bàyyiwuñ dara costume africain mi ngi fi ci xam nga man nag Baye Fall bu xaw a tubaabe laa dama xaw a nduru sama papa tuuti Baye Fall mu xaw a tubaabe laa te dama xaw a waaw bëgg yi daal ay costume africain chemise africain yi dañuy jaari ay dàll yoo xam ne ay chaussures de ville dañuy jaari ay carax ay monture de classe de marque am nañ ko am nañ tamit li nga xam ne mooy ay baylaat jasner basin russe basin simple lépp ñun daal képp lu waay mel ak noo tolloo rek boo fi ñëwee li nga bëgg di nga ko fi am incha allah rabbi boo fi fekkul Mourtala Soxna Jaara Bichri mi ngi fi moom mi nga xam ne maa ngi moom ñoo nekkandoo si bitik bi incha allah rabbi ku jokkoowul ak Talla rek da nga jokkoo ak moom.
waaw lépp xewale moo tax man leen nu waaye doy ak noo mel rek incha allah mbiri dina yaatu ci yow boo ñëwee li nga bëgg di nga ko am parce que looloo waral ñi indi ko fii ci banlieue bi parce que bëgguñu kenn affaire yu rëy ci moom waaw lu waaye doy loo mënti doon boo fi ñëwee li nga bëgg di nga ko fi am incha allah rabbi waaw adresse bi mi ngi nekk Pikine Tali bu bees en face stade Alassane Djigo waaw parce que identification remarquable bu leer la am parce que soriwul boo xoolee Pikine stade Alassane Djigo ñëpp a ko xam te porte stade bi ak boutique bi ñoom ñoo jàkkaarloo waaw ku ñëw mën nga ñu woo ci 70 720 73 52 wala nga woo ñu 78 492 58 74 boo ñu woowee di ñu jot incha allah rabbi waaw maa ngi kontaan bu baax a baax a baax di tëjee xanaa di sant sama waajur bu góor ñu gën ko xam ci Talla Mbaye di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax bu ma ko waxee rek laalaale naa sama waajur bu jigéen ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi di ñaanal tamit sama buntu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy borom Daaru Moxti mi nga xam ni moom maanaam weesu nañu sax ci waajur moom weesu nañu sax ci sëriñ waaw parce que moom xarit la waajur la ndax ñi nga gis ñu toog ay raqam lañ waaw te amaana si kanam tuuti ngeen gis ko fi waaw borom daaru amaana si kanam tuuti ngeen gis fi ñii ngeen gis ñaar ñiy toog ay rakk borom daaru lañ te lii rek dafa neex ngay def dara gis njaboot borom daaru moxti ki ñu toog waaw loolu rek ab cant la waaw kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal tamit ki nga xam ne suñu borom daf ma booleeg moom muy soxna Bichri Maam Jaara di sama lépp wax dëgg yàlla nga xam ni déggal na ma ci lépp li ma bëgg tamit mi ngi ci suñu borom defal ko tawféex ak ki nga xam ni ñëpp moom lañ ma xamee muy sama jumelle di Fat Kara noonu la sonnee ci samay mbir Fat Diallo maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm borom USA di ñaanal ñëpp tawféex di ñaanal sama xarit yi nga xam ne tamit ñoo fi nekk ni ñu gën ko xam ci Boga Damel li pro pawaale ak seeni soxna mu ma limee damay juum ak sama ndijaay yu baax yi nga xam ni ndeysaan moom ñëpp xamee nañ ko ci élection yi passé mu doon battre campagne ngir bëggoon doon député ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax te yàggal seen i yëf kontaan nañ si Medina TV amuñu seen fay jaajëfati aja jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV amati mbégte ak contentement ba léegi tey fii ci biir shop bi nga xam moom moo di Chikory Bichri shop di boutique bu nga xamante ne Talla ak soxnaam si toog di soxna Jaara Bichri ñoom ñoo ko ubbi fii nga xam moom moo di ci biir Pikine mu nekk nag boutique boo xamante ne bari na ay bagages yoo xam daf koy jaay macha allah waaye laata loolu rek dama koy bàyyi moom soxna Jaara sunu mbokk animatrice la moom soxna Jaara Bichri nekk foofu ca fi nga xam moom moo di Touba TV nga ñu di ko jaajëfal bu baax bàyyi ko mu nuyonte ak soppa yi nga xam ñu koy bàyyi xel wajal qaidi munawwaraati wajal bihi kulliya zahiraat ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ziar télévision bu mag bi di leen ñaanal tawféex ak tey si di am contentement nag ci ñëpp ñi leen di topp yëpp nag soxna Jaara Bichri tey ñëw nañu ci ubbiteeku daara gu yees gi ñu gis tenue yi ngeen di xam yéen a ngi koy jaay ak ay dàll ak yooyu noonu yëpp waaye sa digg ak ki nga xamante ne moo di sa borom kër muy Talla gis nañu complicité bu am solo bi nga xamante ne yéen ñaar am ngeen ko lan rek nga ñu mën a ñëwaatal sa diggante ak Talla mooy. waaw loolu moom ba ma si laajee naa ci sa war a tontu Cheikh Murtada nit ku baax la Sëñ Tuubaa moo ñu boole rawatina xasida yi. ñaar xasida yi moo ñu boole rawatina xasida ak sindiidi ñun ñaar moo ñu lënkale nga xam ni dañ ci am jaar-jaar boo xam ni sëñ bi moo ñu dajale ñu daje ci xasida gi ñu jokkalante ci kenn ku ne yëg ci sa bopp sa diggante ak sëriñ bi mu doon loo xamante ni lu mënuma ko toog di ko wax mu doon nit ku baax Murtada Baye Fall la ni ngeen ko gisee nii noonu la mel nit gënu ko man jàpp ma ni nit gën na Murtada ci kaw suuf ci oyof ci yaru am taalibe surtout dafa am taalibe ba yow mi nekk ak moom sax boo deful nànk Murtada mën na la lakk yaa moom mën na la lakk nit ku baax la daal waaw nit ku baax la waaw. tey li waral initiative bi ngeen jël ko àndandoo ubbi shop bu toll nii boutique bu toll nii yombul tey lu ngeen toog waxtaanee la waaj ko ay at yu bari la wala da ngeen xëy rek gis ni war ngeen ko mën a def ngeen def. waaw lu ñu toog waxtaane la ko ndax moom dafa bëgg waxtaan moom dafa bëgg communication te loolu dafa baax ci ñaar ñuy sëy waaw moom ñun ñaar fu ñu toog boo ñu fekkee dañuy jotaay di waxtaan
suñu waxtaanu sëriñ bi ñu ngi waxtaan ci xasida yi bu ñu jógee ci xasida yi ñu ngi waxtaane loo xam ne moo ñuy jariñ des fois maak moom ñu dugg ci alxuraan ji des fois ñu dugg ci xasida yi bu ñu fa jógee bu ñu ñëwee ci société bi tamit noonu la ñuy waxtaanee bi nga xamante ni yàlla bi mu ñu boolee léegi matagul at waaye gis nañu ñun ñaar war nañoo mën a ànd liggéeyal Cheikhul Khadim parce que ñaari taalibe bu ñu àndee ñaar ñëpp war nañoo mën a liggéey Sëñ Tuubaa te ñun ñaar ñoo bokk bëgg moom Sëñ Tuubaa la bëgg man Sëñ Tuubaa képp laa bëgg kon ñaar ñooñu bu ñu àndee war nañoo mën a ànd daal di liggéeyal Cheikhul Khadim ci lañ toog comme bagage yi man yàgg naa see yëngu damaa yàgg jaay bagage yi murit baylaat ak mboolem yu si jublu yëpp dama ko doon jaay moom tamit styliste la Baye Fall la mais dafa bëgg sañse dafa bëgg tamit aar en plus yooyu tamit da si doon yëngu ma ne ko nag lii nag war nañ kaa yaatal mbokki taalibe yi mu dappoo ci ak man ak xalaatam yu rafet macha allah ci lañ defee daal di ibbi boutique bii nii. andu murit moom jafewul surtout bu góor ak bu jigéen Sëñ Tuubaa la ñuy ànd kese tey jii moom Talla moom nañ ko ci bàq xiin ak zikrullah mais tey wane waat na beneen facette ni ak ci loo mënti rek nekk ak sëriñ bi gën a bëgg te santaane ko mooy liggéey te moom mi ngi ci loolu. waa Sëñ Talla dafa tënk boppam li Sëñ Tuubaa di wax al ilmu wal amal jawharaani Sëñ Tuubaa dafa ni liggéey ak jaamu yàlla mooy takkaayu yoo xamante ni taalibe bu nekk war na koo warloo te Sëñ Tuubaa dafa bëgg kuy liggéey dafa bëgg tamit kuy jaamu yàlla Talla ci loolu la xool moo tax toogul même ba mu yoru woon boutique bi tamit toogul woon dafa doon yoroon ay business am di nekk ci ay conteneur am mosut a toog benn yoon moom da doon boole sikkar si di boole li nga xamante ni mooy liggéey bi moom ñaar yëpp la yàgg a boole ba mu dee Talla ba léegi nag loolu la xam ne lii nii kat comme suñu sëriñ dañoo digal ñuy liggéey ak jaamu yàlla te ku ne xam ne ni nag kenn ku ne sëriñ bu wootee da nga cee bëgg a demee sa ñaq bëgg caa demee sa doole loolu nag moo tax nangu ta toog benn yoon jàmbaar dëgg la barke Cheikhul Khadim jàmbaar dëgg la. waa Chikori Bichri Shop nag mooy Talla Mbaye ak Soxna Jaara mooy Talla Mbaye ak Soxna Jaara Talla ku ko xam-xam ko ci maam Thierno Ibra Faati ndaamal daaru borom bayteeg maqaama moom bëggul kenn ku dul maam Thierno moom bëggul kenn ku dul borom daaru Talla sooy wax sax si borom daaru sax xol bi day sedd guy man su ma bëggee dara ci moom sax damay ñëw rek tibb ci borom daaru rek bu ko defee mu daanu daan may jox la mu yor yëpp yaa moom dafa bëgg borom daaru ba boo tuddee borom wala photoom des fois ma am benn image rek ma ñëw ni ko dama laa indil benn lenn fay ma jox la image bi mu ne ma lan nga may won man ko fay ma rek mu yëkkati jox ma won ko image bi rek gis nga mu tuur ay xéewal moom dafa bëgg maam borom daaru loolu moo war a Chikori bi mu delloo njukkal butigam sëriñam man tamit xas dëgg ma Fatul Bichri dama ko yàgg bëgg di ko durus ba ma doonee xale ba tey moom laaj takkoo di ko jàng chaque jour ma di ko jàng Sëñ Tuubaa teral ma ci wax dëgg yàlla seetaan ma ci benn yoon li muy wax naan wajal qaayidi mun a waraat wajaxal bii kulliya sa xayraat wax ci gil xurufi ka jamee salawaat ala nabi yaa mujj bi daawaat yooyu yëpp ma ciy yëg sama bopp sama digganteeg Sëñ Tuubaa lii moo waral nag mu indi li nga xamante ne mooy Chikori bi daal ni ma nag dama ciy boole Bichri mooy wane di maag yow ñooy ànd di liggéey ba ci kanam Sëñ Tuubaa waaw loolu ma ko parce que bari na ay ndaw yoo xamante ne dañuy jàpp ne pour am visibilité faaw ñu dem Almadies Ouest Foire Nord Foire wala Yoff pour ubbi fa lu mel nii mais ni yéen da ngeen jël seen choix ngeen resté biir Pikine pourquoi la. waaw parce que moom fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee Talla doomu Pikine 100% la kenn mënu koo génn Pikine ndax fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee tamit li mu am yëpp Pikine la ko amee fan sami fi lañ nekk ay mbokkam fi lañ nekk am di jàmmam fi lañ nekk kon lu mu war a njëkk a def si viom rek Pikine la ko war a njëkkee yemuñu fii nag boutique bi nag bëgg nañ kaa lawal fu ne parce que nag am na vente en ligne te vente en ligne yemul si benn place rek ñun damay livrer Italie Amérique Angleterre diaspora bi ñëpp xam nañ Soxna Jaara Bichri ay bagage am diaspora bi ñëpp koo wax bàyyi laat bàyyi chony bu ku lay jaay bagage yu muri Soxna Jaara Bichri boo tapé TikTok ba internet boo defee Bichrien rek da ngay gis samay logo da ngay gis tamit samay publication ci mbir mi. est-ce que mën nañoo xam boutique bi lan ak lan la ñu fiy jaay. waa boutique bi nag dafa généraliser ci lépp luy sol nit ku war a ñëw solu rek solu bu correct boutique bi da koy jaay bu fekkee góor yàlla yi dañuy jaay baylaat bàyyi son yi bu turki njaareem di jaay ay costume africain moom moo yor loolu noonu ay costume africain ak jàllaabi ak ay chemise ak chaussures yi nga xamante ni façon dàll bu góor di sol rek moom daf koy jaay bu dee bagage yi muriti nag baylaat yi ak yooyu noonu man maa ko féete ay jàllaabi tey it am nañ ko bu dee jigéen ñi nag comme ñun dañoo doon ay yaay Seyda doon waa kër Cheikhul Khadim kenn ku ne sa diine lim la tënkal ñun loolu rek la ñuy jaay te dañoo wax almaratu kullaha awra ma adda wacca wa kafaya maanaam jigéen léppam awra la ba mu des li nga xamante ne mooy ay tenkam ak xaru kanam ci loolu la ñuy inspiré wu di ci yaatal mbokki taalibe yi waaw.
maa la gën a kontaan yéen tamit mi ngi leen di remercier bu baax ci suba ba tey ngeen bàyyi seen itti ànd ak Mourtada Yëfi maa ngi ñaan li ngeen am yéene ci seen télé bi yàlla na leen ko Cheikhul Khadim defal yàlla na law ni Lamp Fall lawee ca Touba ci barke Cheikhul Khadim kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax jërëjëf jërë ngeen